man Diatou Cissé laa tudd journaliste la sama spécialité mooy journaliste en télévision. Communication politique moom amul dara marketing politique rek maanaam yow candidat nga yow produit nga am nga ay message am nga beneen produit booy jaay naka ngay def ba marché bi xàmmee ko askan bi xàmmee ko jox la bopp déglu la mën la voter. xam nga aptitude yi moom maanaam communication déjà mi ngi ci biir politique. boo soxlaa baatu askan bi taxaw ne da nga bëgg a jariñ askan bi il faut askan bi ràññee la xam lan nga leen dikk. donc communication moom àlla kulli àll kenn mënu ko génne ci politique particulièrement période campagne ndax campagne dégg la déglu la jaxasoo la saafonte waxante digaate on est en plein dans la communication. xam nga communication moom dafa ànd ak jottali donc dafa am ñetti façon communication yoo xam ne boo bëggee campagne àla kulli àll jigéen ñi fokk ñu di ko combiner. communication interpersonnelle bi ñan ngay déeyoonteel ñan ngay waxanteel peut-être ñooñu sax ñoo lay jubbanti ne la fee gox sàngam nee la ñu mel boo demee nii ngay taxawee nii ngay waxe mu am tamit communication de proximité bi mooy fekk nit ñi fa ñu nekk saafonteeg ñoom wax ak ñoom xam lan la ñu bëgg xam yow lan nga leen di proposer. loolu ci communication de proximité bi communication de groupe bi tamit loolu la fekk ay groupe tailleur yu toog nga ñëw toog ak association des tailleurs par exemple de Hann Maristes loolu tamit communication la nga def ko léegi tamit mu des mass média yi maanaam jottali bu yaatu. aptitude yi ñuy war a am dafa am loo xam ne yàlla moo ko jagale nii. bayre moom dangay am bayre wala amoo bayre loolu mayu yàlla la mënoo ci dara mais am na ay technique pour compenser ko technique yi ñu doon wax pour compenser ko mooy par exemple effectivement ci communication bi am na loo mën a loo mën a rattraper def message yu leer yu dëggu yoo tibbe sa xol xam fi nga koy waxee ak ñan nga koy waxal. loolu déjà benn atu la bu jigéen ñi mën a utiliser beneen atu bi jigéen ñi mën a utiliser effectivement mooy li ma waxoon sànq mooy ne jigéen ñi dañoo yàgg a dialogué mun nañoo wax ak ku nekk bu ñu demee ci kilifa diine yi xam nañu nu ñuy waxee ñoom bu ñu demee ci xale yu góoru attaay yi xam nañu nu ñuy waxee ñoom parce que bàyyi nañu seen doom yu toll noonu ci kër gi donc loolu yëpp ay levier la yoo xam ne effectivement jigéen ñi mën nañ koo def. xanaa rek li ñuy gën a sàmmaat aussi opportunité de communication yi maanaam bu ñu demee ba am opportunité de communication particulièrement au plan médiatique loolu jigéen ñi dañ koo war a potentialiser moment boobu da ngay gaaw nga wax sa message tënk ko ci lu leer ci lu gàtt jarul nga fay nekk di gërëm sa borom kër bi nekk ci biir kër ga am di nga am beneen occasion pour gërëm ko sant naa sama sëriñ sama ñaari waajur loolu yépp day tax nga perdre temps te message bi lu ko tax a jóg ci loolu la donc opportunité de communication yi dañuy am nan lañ koy potentialiser ba wax toj yax bi ci créneau yooyu ñu am yooyu yépp tamit la ay astuces yoo xam ne effectivement candidat yi mën nañ ko utiliser. loolu li may bëgg a wax candidat yi lii élection de proximité la bu fekkee yow dangaa nekk candidat ñu investir la fële ci Ngoundiane jarul ngay xëccoog rajo yi nekk fii Dakar parce que sa objectif fële la si Ngoundiane donc da ngay privilégier rajo communautaire yi nekk Ngoundiane di làkk-làkku dëkk bi nit ñi di leen dëkklu boo paree nga doog a xool peut-être rajo yi nekk Dakar antenne yi leen représenté ci gox bi la jege nga mun fa dérouler sa message peut-être beneen astuce bi aussi mooy ne léegi gis nañu réseaux sociaux yi
bokk na sax léegi ci moyen de diffusion de masse yi comme par exemple rajo sax ak télévision su dee gënuñu leen sax gaaw donc bu fekkee connexion internet maanaam xarale pour am loolu mën nga ko def ay la yëwet bu dul loolu groupe WhatsApp yi moom gis naa ko léegi xew yëg yëpp même village yi bu ñu amee xew ak yooyu dootuñu yónnee dañuy def benn genre communiqué capsule rek jaarale ko ci groupe WhatsApp yi donc gox bi nga nekk mun ngaa identifier maanaam fexe ba ràññee groupe WhatsApp ya fa gën a nekk nga seet ñuy gérer groupe bi ñu jàppale la dimbale la yow sa ay message tamit nga di ko fa jaar loolu yëpp quand même ay technique de communication la bu ñu jël seen bët teg ko forcément ci rajo bi ak télé bi parce que cher na te ñëpp xam nañ ne en terme d'accès aux médias maanaam pour fësal ak wane même bu dara xewul ñun jigéen ñi loolu tamit ay càmbar yu leer ñoo ko wane jigéen ñi sunu accès dafa des pour ñu jote ci bërëbu taskatu xibaar yi dafa des léegi ba rawatina nag campagne nga dajeek ay góor yoo xam ne am nañu possibilité def fay ay plage ay publi reportage pour seen meeting génn ak yooyu boo leen bëggee concurrencer foofu dangay bàyyi li la gën a jege gën la jubu te mën la jariñ di yuutu loo xam ne mënuloo ko jot donc baax na candidat yi de façon très réaliste ñu identifier fan la seen message mën a jaare ñu jël yoon boobu